kon minanul baaqil xadim fi muxjisaati raaqil maqdum mi ngi noonu tur wi rek man daf maa daaneel Cheikhul Xadim nag ay turam noonu la mel de ay turi xasidaam noonu la mel ay turu dëkkam dafa neex dafa rafet ay turu doomam dafa neex dafa rafet léppam ay turu dëkkam ba ci ay turu ay quartier gis nga Touba Boqatul Mubarakatu ka dellu ci alxaan Daaru Rahman Daarul Qudus Daarul Minan Daaru Salaam kon al baaxi mi ngi noonu kon xasiida gi daal tur wi rek tur wi na borom boo demee ci xasiida gi da nga ko fekk xéewal yu bari sëñ bi tudd ko di ci sant sun borom ci buntu amma bi ni'mati rabbika fa hadis yi ni mu ñëwee ci xasiida gi bayit wa ci njëkk rek xaraf wa ci njëkk rek xaraf bayit wa ci njëkk ñaareel baat ba rek al baaqi ñëw ci barra anil baaqi min al amraadi yàlla mi aji des yàlla mi éternel setal na ma wecc musal na ma wecc ci feebar xeetu feebar yépp nag feebar yi nga xam ne xissiya la ak feebar yi nga xam ne maanawiya la waaye nga gis ni mu defee ni mu jeexee tàkk ci suñu borom ba def albaqa'u billahi gi ma doon junj léegi moo tax bayit yii rek doy na ay jataay mooy axyaaniyal baaqi yàlla mi éternel yàlla mi aji dund mi dundal na ma bilaa imaata ci lul dee wala tanaasuxin ci lul xëccoo wala samaata ci lul ndokkoo allahu akbar aataaniyal baaqil kitaabal azama yàlla mi éternel jox na ma téere bu mag ba te man duma daje képp koy ngan lu di rëy rëylu allahu akbar yaaniyal baaqi bila imaata des gi mu des bi zaatillaahi gi moom lay junj foofu nga xam dafa jeex tàkk ci boppam moom Sëñ Tuubaa ba yëgatul boppam léppam seey ci borom léppam mu dugal ko ci jaamu suñ borom léppam mu dugal ko ci xubóo di ci gu mat sëkk ba mujj des nag foofu maqaama mu xóot a xóot la maqaama mu yéeme la Sëriñ Tuubaa dina ripp yi sama bénéfice sama tono imtidaahu mooy tagg ka nga xamee ne bihil baax yi dafa azan ci moom tagg ka nga xam ne ci moom ci la yàlla mi éternel mi aji des jañee azan lor yoo xam ne tawajjaha ilay dafa maa jublu woon fan dafa amu jañu allahu akbar allahu akbar allahu akbar taslimu baaxin laa yasaalu akrama ala alladi lii waddi karama di julli ci di sëlmal ci sëlmalu ko yàlla mi éternel te du dañ di aji tedd allahu akbar allahu akbar xam naa daal minanul baaxil xadim beneen mbir la buñ sañoon a wax lépp nit ki bu sañoon a li mu xam yëpp mu wax ko kon mu neex waaye nag sudóorul axraar xubóorul axraar am na ci yooyu des koy xam sante ko yàlla waaye dee su ko wax ndax ku ko wax xam waaw sudóorul axraar xubóorul axraar waaye xasiidi Sëñ Tuubaa yii yéeme nañ la ca nekk ci daxañ téef yàlla nañ ko sëñ bi xamal gis nga wajhiya zo tawajjuhin lil baaxi man sama Sëñ Tuubaa sama jëmm boroomu jublu la ci yàlla mi aji des moo tax ba mu jëlee sama jëmm lépp jëmale ko ci yàlla mi aji des yàlla jox ma nag sàkku téefi ña jiitu ña raw seen sàkku téef lañ doon wut loolu yëpp suñu borom jox na ma ko allahu akbar moo tax saqalil muntilu xayra dikri
wa kaana al baaqi bi xayri makri oh yàlla mi wàcce alquran moo ma jox xayra dikri te yàlla mi aji des nekkal na ma man sëñ Tuubaa bi xayri makrin ci dul makra falaa yaamanu makrallaahi illal qawmul xaasiruun kon makr yàlla nekkal na ma yàlla mi aji des bi xayri makrin wajaxali maa xaaba am saali baaxeen karimun jallaxal misaali yàlla mi éternel di aji tedd yàlla moomu nga xam ne ëppante na ak ñi di ko gam-gam leer kenn di ko nuróole kenn yàlla moomu jox na ma loo xam ne fàdd na samay kem ma daliyel baax yi aljisa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi foofu nag mooy sama bi foofu moom yàlla mi aji des mi éternel talalal na ma jox na ma ak fay ci kem yàlla ni mu toll yonent bi jox na ma ak fay kem ab dayoom madaliyal baaqil jasa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi lii Cheikh Amadou Bamba rek moo ko sañ a wax allahu akbar allahu akbar madaliyal baaqil jasa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi allahu akbar allahu akbar yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Xadim madaliyal baaqil karimul barakaat kama xamaani xandik musrikaat yàlla mi aji des di aji tedd jox na ma barke yépp kama xamaani xandikaay musrikaat wajaxalil baaqi shafaan an kadar walaysa tanhoo liya aswaul xadar yàlla mi aji des jubale na ma sell goo xam ne amul nax-nax te nag dogalu suñ borom bi la ca soof la ca metti la ca naqari loola moom du ma jublu mukk man sëñ Tuubaa moo tax ma daliyel baax gi sa an mbira baax yàlla mi aji des jox na ma ak fay ci ak tono tey nag yàlla nekkal na ma ci lépp lu dagan allahu akbar soo ko in nag nasaa lii wa laysa minni yansahu wa inni bihi himan wa mafsahu yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman chixtu bi idin minni loola beneen mbir la loola moom du ma ci dugg dama koy bàyyi noonu rek hadaaniyel baax yi bilaa dalaala yàlla mi aji des giri na ma du ma réer te nag ci barkeb yonent bi la may joxe xalaala wajaxalil baaxil aziz hidda yàlla mi aji éternel mi aji sax tey aji tedd jox na ma tedd nga te man nag ci man sëñ Tuubaa képp rek dong ci man la yàlla di puukare woo ca kuréelam gu tedd ga allahu akbar allahu akbar wajaxalil baaqil azizul hidda yàlla daal jox na ma tedd nga te nag ci man rek ndax taqdimu ma xaqu taxiru tufidul xasra ci man rek la yàlla di puukare woo yàlla dama puukare man rek ci kuréelam gu tedd ga minenul baaxil xadim minenul baaxil xadim beneen mbir la taslimu baaxin sëlmu yokk yàlla mi aji des waliyin tey kii waliyu tey latif gis nga ni mu ko indi barakatul baaxi barke bi yàlla mi aji des tey alwaliyi tey al latif yàlla nekk ci kaw al Mustafa al atuuf Mustafa mi bari yërmaande bari ñeewantal allahu akbar allahu akbar téere bi nag dafa riis nag ci wàllu turu yàlla ak turu yonent bi loolu danaa ci ñëw kon man damaa yem fii ci minanul baax yi ba beneen jataay ma ñëw ci alxadim soo ko ñëw nag fi muxjisaati raaqil maxdum soo ko ñëw nag ci wane ne xasida gi xasida cant la xasida ku wéetal yàlla la waaw xasida tagg yonent bi la xasida julli la ci yonent bi ndax yooyu yëpp sëñ bi da koy mixé sëñ bi buy tagg yonent bi da koy mixé ak julli ci moom buy sant suñu borom da koy mixé ak delloog yàlla njukkal suñu borom waaye sëñ bi tagg yonent bi da koy mixé ak di tagg ak di wéetal suñu borom allahu akbar yooyu la sëñ bi di mixé mi noonu baaxal xadim daal xasida ko doy waar la xasida ko yéeme la moo tax am na doomi sëñ bi waa ju joj nam ca meloon mosuma gis lu mel noonu
safara si sàpp def na taxsiir ci moom mooy borom ki am doom ñu tudd Xadimul Nóor am doom ñu tudd Xadimul Bachir saf na sàpp ci biir Minanul Baaxil Xadim ñoo ngi yem fii tey ñaan suñu borom mu di ñu dolli bëgg sëñ Tuubaa dañu dolli sopp sëñ Tuubaa dañu dolli waxtu dañuy am sawx ci sëñ Tuubaa di am yëg-yëg ci sëñ Tuubaa nañu yàlla may ñuy mos ci sëñ Tuubaa am zawx ci moom nañu yàlla may waxtu wu ne noy gu ne ak suñu morom gi ak morom ja noy gu génn balaa geneen noy di génnaat nañ ci dolliku cofeel ak bëgg ak topp ak roy ak xam sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla defal yàlla ñu yàlla dundal ci bëgg sëñ Tuubaa faat ñu ci bëgg sëñ Tuubaa dekkal ñu ci bëgg sëñ Tuubaa bu ko defee bu ëllëgee ñu nekk ak moom ndax almaru maa man ahabba xadis bii ba ko yonent bi waxee keroog saxaaba yi bég nañ mbég moo xam ne mosu ñoo bég mbég mu mel noonu almaru maa man ahabba te su baax nag ñoo ko rasulullahi ñooy bokk fu ñu nekk ndax sëñ Tuubaa rasulullahi képp rek dong la bëgg ci biir ak ci biti bu baax ñu bokk ak moom nag nekk ak moom lii nekk suñu borom mën na ko tëliwul dara yàlla ñu ko yàlla defal wa ma dalika ala llahi bi aziz wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala kon mbokku taalibe yi ki ngeen doon dégg noonu moo di Serigne Bassirou Touré mu doon def nag waxtaan bu am solo ci li nga xam ne moo di xasida bi di Minanul Baaxil Xadim am na première partie lii moo nekkoon deuxième partie bi doon na waxtaan boo xam ne daal ay ngëneelu kese képp la wane na rek sëñ bi fan la teg suñu borom fan la teg yonent bi waaye moom it lan la ko suñu borom may ndax sa bu waxee ni def na am na lii def naa li rek day wax ci barkeeb yonent bi sama borom may na ma ci barkeeb yonent bi sama borom may du leen fàtte moom mii di xam nga ne moo di Xaadim Rasul ndaxte xasida bi xasida cant la waaye xasida it boo xam ne day wane may yi nga xam ne suñu borom may na ko kon mi ngi noonu bu leen fàtte abonné activé ko te partager vidéo bu ñëpp mën see jot incha allahu rabbi